أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار افتح علي ربي زدني علما واشرح لي صدرا وهب لي فهما مغفرة تشرح بها صدري وتدع بها وسري وترفع بها ذكري وتيسر بها أمري وتنصح بها فكري وتقدس بها سري وتكشف بها دري وترفع بها قدري إنك على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk muy saxru Ramadan di weeru barke di weeru ngëneel di weeru tawféex di weeru njëggal mu mel ni jullit boo xam si ni farlu nga ci rek mën nga ci am ay tiyaaba yu baree bari yoo xam si ni dana wute na ak yeneen weeree jàll kon nañu ci farlu te profitoo ci di nuyu kilifa yi nga xam te ni ñoom lañ fi fekk si muy lu mel ni Serigne Khadim Fall mi nga xam te ni moo ñu dalal fii di féetewoo fii di liggéeyal suñu borom ci jaami yàlla yi waaye féetewoo diine ji di fi jàngale alquran di taxawu tamit nit ñi di waxtaanu ñoom ci lu baax li nga xam te ni moo leen soññ ci seen diine di siyaar Serigne Abdoulaye Fall mi nga xam te ni tamit waxtaan yu bari ci bayaan yi moo koy def fii di ko siyaar bu baax a baax di suñu wëllëre du suñu xarit di ci noonu lañu nuyoo ba tey sëriñ Abdul Xaadir Lo mi nga xam te ni mooy imaam bi di ko siyaar bu baax a baax ci bis bii di ndokkeel suñu bopp ci jataay bu tedd bu am solo bii ñu war a def kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax noonu tamit lañuy siyaaree sëriñ Mouhamed Bousso bi nga xam te ni moo fi jógee léegi ak mboolem kilifa yi nga xam te ñoo fi ñëwoon te sant Bousso ñëpp di jaaree nuyoo bi ci moom mu jotal ñu ko ci kilifa gi sëriñ Abdoulaye Bousso di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu te wér. kon ñu war a waxtaane li nga xam te ni moo di al amru wan nahyu mooy digle ak tere ak solo si nga xam te ni moom la am ci lislaam ak diine ji. digle ak tere nag nekk na lu am solo lool ci diine ji ndax bari na ay bërëb yu fasantikoo yoo te ñu tudd ko ci alquran ji tudd nañ ko ci lu baree bari lu yaatu boroom xam-xam yu bari tamit bind nañ ci wax nañ ci kon mu mel ni lu am solo la ñu war koo waxtaane ñun jullit ñi te di ko bàyyi xel. suñu borom tudd na ko ci alquran ay bërëb yu bari te fasantikoo kon lu mata yaatal la. qaala allahu taala waltakum minkum ummatun yad'uuna ila alxayri wa yaamuruuna bilmaarufi wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflixuun. suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran ni na ngeen nekk ci yéen aw xeet boo xam si dañuy woote aw yiw dañuy woote jëme ci aw yiw waaye di digle lu baax di tere lu bon mu ni ñooñee kat ñooy ñu texe waaw. kon mu mel ni loolee day ndigal ci ñun ndax laam googu nekk ci takkun gi laamul amri la waxaasihi laamul amri kon day mel ni ndigal la si ñun ndax am na boroom xam-xam bu ma gis mu bind ni wal takku minkum jamaatu yaamuruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar maanaam nga nekk ci yéen mbooloo moo xam si nii dañuy digle lu baax di tere lu bon te mu mel ni kon dañoo war jamono ju nekk boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ak képp koo xam si ni yor nga responsabilité ci dara rek war nga di digle lu baax waaye tamit di tere lu bon ndax waamul bil urfi wa a'rid anil jaahiliin suñu borom indi na ko ci alquran ni ngeen digle lu baax waaye ni ngeen dëdduwee réer ñi kon mel na ni lu suñu borom fonk la lool. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñett na ci wax joo xam si ne Abu Hurayra radiyallahu taala anhu moo ko def ni mu ne muru bil ma'rufi wa in lam ta'malu bihi wanhaw anil munkari wa in lam tantahu anhu mu ni
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni na ngeen di digle lu baax fekkee jëfewul waaye na ngeen tere ab safaan fekkee terewuñu leen ko. kon mu mel ni jamono ju nekk war na di sonn ci digle lu baax waaye tamit di tere ab safaan. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaara lahu mi ngi wax ni wa ay yakuna amiran bil rusdi wa naahiyan li nusxatin xam diddi. waaw mu ni na ngeen ni digle ak njub waaye na ngeen ni tere ab safaan. suñu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran ni yéene xeet yu gën ci xeet yi. ba mu ko waxee lam ñu tagge mooy da ngeen digle lu baax di tere lu bon. mu mel ni am na yeneen xeet yu fi jaaroon waaye ñun suñu borom dafa bokk ci li ñu tagge mooy digle lu baax di tere lu bon. te loolu boo gisee day mel ni yaatu na lool. qaala allahu taala kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah. mu ni nekk ngeen xeet wi gën ci xeet yi. mu ni lu ko waral mu ni génneef nañ ci yéen uxrijat linnaasi. am na borom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ni ay axrajakumullahu taala li ajli nnaasi ta'muruna bil ma'ruf. muy dañuy génne ci yéen yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu màgg ma day génne ci yéen ay nit ñoo xam ne ñu màgg lañ ñu tànneefu lañ mooy borom xam-xam yi nit ñu baax ñi bari rek ñu yaatu ñoo xam si nii suñu borom def na leen ay abdal ya xawsi ya xutbi ya ñëpp rek ñoo xam ne dañuy digle lu baax di tere lu bon. kon mu mel ni digle lu baax tere lu bon alquran indi na ci lu yaatu. waaw axrajakumullahu taala li ajli nnaasi ta'muruna bil ma'ruf loolu la borom xam-xam ba wax dañuy yàlla day génnee ci yéen ay nit ñu màgg ñoo xam ne dañuy digle lu baax waaye tamit di tere lu bon. kon loolu mooy uxrijat linnaasi. max naa nag ta'muruna bil ma'ruf mooy digle lu baax. am na borom xam-xam bu ne fal ma'ruf maa kaana muwaafiqan lil kitaabi wal xaqli. maanaam booy digle lu baax day dëppoog téere bi yàlla bi suñu borom subhanahu wa taala muy alquran. nga xool li yàlla digle ci alquran nga di ko digle waaye tamit di ko teg ci am xel ndax teg gi nga koy teg ci xel mooy tax nit ku ne ndax ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala bindee nit ñi ñu bari noonu la defee tamit seeni jikko di wuute. am na si ñoo xam ne boo leen digalee ci biir nit ci la ñu mën a jëfee la nga leen wax. am na si ñoo xam ne nga wéet ak ñoom digal leen ci la ñu mën a jëfee la nga leen wax. am na si ñoo xam ne nag maanaam kër xam ci force ci la ñu mën a bàyyee la nga xam si ni moom lañ leen di tere. waaye ci waxtaan ak ñoom ci force tamit mooy mën a tax ñu jëfee li nga xam te ni moom la yàlla bëgg. kon loolu lépp lu am la ci digle ak tere. kon wal xaqal googu day daal di ñëw foofu. mu ne ba léegi wal munkari maa kaana muxaalifan lil kitaabi wal xaqali. mu ne boo dee tere tamit muy wa tanhawna anil munkari mooy tere loo xam te ni ab safaan la. maanaam boo koy def da nga koy dëppale ci li nga xam te ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala da ko aaye ci alquranul karim waaye tamit nga di ko teg ci am xel. loolee mooy nga xool li nga xam si ne suñu borom subhanahu wa taala da ko aaye ci alquran lépp nga di ko aaye ñi nga xam si ne ñoo koy def waaye tamit nga koy teg ci am xel. mooy am na si ñoo xam ne nga woo leen ci biirum néeg tere leen mooy tax ñu bàyyi waaye am na si ñoo xam ne nga wax leen ci biir nit yedd leen mooy tax bu ko nit ñi déggee mën naa tax ñu bàyyi ko. waaye am na si ñoo xam nit maanaam ci kër xam mooy tax ñu bàyyi la nga xam si ne suñu borom subhanahu wa taala tere na ko. mu mel ni suñu jamono jii nag da ngay gis yenn saa yi mu mel ne lu xaw a jafe la. da ngay gis nit koo xam ne day nekk koo xam ne dafa jàdd yoon nga bëgg koo wax ni ko li nga def kat jaarul yoon waaye danaan la da lay wan ni daal yilifoo ma. te mu mel ni jullit ñi suñu borom jullit ñëpp yàlla suñu borom subhanahu wa taala def na ni ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ruya Abu Sahdin al-Xudri yi wax na ni radiyallahu taala anhu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi mu ni wa zaalika ad'aful iman. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku gis ci yéen loo xam si ni lu ñu bañ la na ko soppi ci loxoom. na ko soppi ci loxoom. loolu it am na leeral xam naa dina ci ñëw ci kanam waaye boo ko mënta soppi ci sa loxo it loxoot nga soppi ko ci saw làmmiñ maanaam nga def ko ci saw làmmiñ. lu mel ni borom xam-xam ak nit ñi nga xam te ni suñu borom dafa leen ak fasaaxa jamono ju ne ñu ngi ciy góorgóorlu jamono ju ne di ko def. waaw loolu it lu ci am solo la waaye nag fekkee yàlla daa dogal ñaari yëpp nga lott ci maanaam mënoo koo dindi ci sa loxo mënoo koo dindi ci saw làmmiñ na nga ko dindi ci sa xol jamono ji nekk na nga ko dindi ci sa xol xam ne lii kii def neexut yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon man it du ma neex. mu mel ni loolu it lu mat a bàyyi xel la
ndax ci sunu jamono ji nga xam si ne réseaux sociaux yi dafa xaw a bari da ngay gis nit mu sol lu xaw a doy waar nga gis benn borom xam-xam bu sa jënn def ci ak laa bi ne lii kat baaxut ci sunu jamono ji ndax mën naa yàq société mën naa yàq lenn ci société bi waaw nga xam ne da koy lëbile wax ko ci kàddu goo xam ne kàddu gu lëbile la waaye boo duggee ci biir commentaire da nga cay fekk ñoo xam si ne dañuy jàppal tànk ka nga xam si ni moo def safaan ba naan ko doxal yoon wi nga nekk baax na wala mel ni ku ko ci encouragé wala ñu naan borom xam-xam yi da ngaa teeng ak da ngaa mel nangam ak da ngaa mel nangam nga xam si ni ki doon wax sax mën naa décrassé waaye moom la ci am solo mu def na ko muy lëbile ga te yàlla tax te loolu lañu suñu borom subhanahu wa taala digal ndax man raa minkum moom ñëpp si bokk kon ñëpp am responsabilité maanaam nekk di digle ak a tere ñëpp ci am responsabilité moo xam ki nga xam si ni dafa yor ay doomam ci biir kër gi di leen digal di leen tere kazalika boo génnee ci mbedd mi gis koo xam dafa def ab safaan boo xam neexul yàlla suñu borom subhanahu wa taala noonu nga ca war a waxee bu suñ borom soppee baax na bu suñ borom soppuuti nga xam ne yow la yàlla digle suñu borom subhanahu wa taala def nga ko kon loolu it lu ñu war a bàyyi xel la mu mel ni jamono ji moom li fi am mel na ni xaw naa doy waar ndax ñu bari tey mën nañoo gis ab safaan war caa wax waaye pour ñu wax ca day jafe ndax li tax muy jafe tontu ya ngay dégg ya nga xam si moom la war a tontu yilifoo ma wala yeneen ak yeneen waaye nag bu mu tee nga digle wala nga tere ci ak lëbëri waaye nag leen lu ne mooy sa kàttan fan ca yam nga koy defee bu dee yow sa kàttan ndax dañoo wax ni at taxayaru bil yadi lil umara yi maam ñi nga xam si ni maanaam soppi ci loxo kilifa yu mag yi ñoo ko man maanaam lu mel ni fii ñu nekk ci Touba Sëriñ Muntaxa mën nañ cee joxe misaal ni moo man loolu comme digle ak tere bu diglee lu baax nit ñi nanguwuñoo jëfe mu tere lu bon mënuñoo jëfe mën naa tànn ay nit ñoo xam si ni ñoo koy doxal ca loolee teg leen ci ay sart ni leen ku digle wut nañ koy teg sart yii te loolee diine may nag ko bu baax a baax a baax waaw man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi maanaam man sañ naa soppi ci loxoom waaye nag loolu kilifa yi mag ñoo ko man waaye lu mel ni wa bil lisaani lil ulamaa yi maanaam soppi ci làmmiñ dañuy wax ne borom xam-xam yi dañ cee war di bay seen waar te ñu ngi koy def seen kéemtulaahi kàttan lu mel ni di soppi ci seen làmmiñ di wax naan lii la yàlla bëgg suñu borom subhanahu wa taala waaye tamit lii la yàlla bañ suñu borom subhanahu wa taala kon jéem leen ko bàyyi mu mel ni borom xam-xam yi tamit ñoo ngi ciy bay seen waar bu baax lu mel ni suñu Abdoulaye Fall bayaan bii ma doon def léegi lu ci am solo la suñu jiili loo suñu Abdou Khadir loo mi xutba bi nga xam si nii da koy boole di ko defee di ñu ko laabilawaat ci wolof loolu tamit ci laabila gi la bokk ndax làmmiñu arab bi mel na ni suñu borom subhanahu wa taala dañu bind ci kàllaama wolof kon leeral gi ñu koy leeralaat ci wolof loolu lépp ak jàppandal la waaye li mu ci jublu mooy wa bil lisaani lil ulamaa yi ci la bokk waaw ci misaal bu gën a gaaw si jataay bi ndax misaal boo ko joxee day mel ni nga joxee ko fa nga xam si nii fa lañ tollool day mel ni moo gën a suufee moo gën a baax nga di ko yóbbu foo xam si nii dégg-dégg mën naa xaw a jafe mën nañ ci joxe tamit ay misaal yu bari waaye nag loolu moom moo gën a matale wa bil qalbi lil hamma mooy doomi aadama yëpp képp ku nekk jullit rek war ngaa am ci sa xol nii yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu nit defee loo xam si neexu ko nga métti lu ko ci sa xol lu mel ni li ma doon wax léegi ci réseaux sociaux yi tey ña dugg doon wax te boo xooloon tey ñooñu ay jullit xaqan lañu ay jullit lañu doon la ñu woote woon ndax koo ci waxoon ne ko doo jullit mën naa jël ay kàddu yu ñaar teg ci yow ne la maa la gën a nekku jullit koo ci waxoon it doo murit ci tariixa bi ñu bokk mën naa mer wala mu doxee ci neneen kon wa bil qalbi lil hamma lu matale la loolu it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci dinañ ci ñëw ci kanam ci hadis yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ne taxawaay ba nga xam si ni moom nga ca war a amee boo ko ci amut it la nga xam si nii moo la ca war a fekk am na ca maanaam taxawaay bii maanaam at taxayyuru bil kii maanaam fal yuxayyiruhu bi yadihi maanaam soppi ci saw loxo fekke mënoo ko fa in lam yastati fa bi lisaani maanaam soppi ci saw làmmiñ fekke mën nga ko fekke mënoo ko tamit fa in lam yastati fa bi qalbi maanaam soppi ci sa xol fekke mën nga ko ndax lii moom ñëpp ko man maanaam soppi ci sa xol maanaam wane ni lii métti na ma ci sama xol moom loolu ñëpp ko man kon boo ko defut rek mel na ni dangaa ànd ak ka def rawante naa na ngay fésal ne kii doon wax dafa teeng wala dafa def naam kon lu mata bàyyi xel la kon mu mel ni loolu ay
lay la yu dëgër ni maanaam al amru digle ak tere lu am cëslaay la ci lislaam mu mel ni al amru wa nahyu lu am cëslaay la ci diine ji ni mu amee cëslaay ci diine ji tamit noonu la yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ŋàññee ñi nga xam si ni defuñu ko wala ñuy ŋàññi ñi nga xam si ni ñoo ca nekk noonu la tamit amee ay conséquences yoo xam si ni ñàkk a digle ak ñàkk a tere mën na koo indil aw askan waaw ñàkk a digle ak ñàkk a tere fi mu nii ñun mën nañoo indil ay jafe-jafe yu metti kon def gi nga xam si ni borom xam-xam yaa ngi koy def kon loolee am na lu ñuy fanqal waaye am na lu ñuy dindil qaala allahu taala lu'ina allazina kafaru min bani israila ala lisani daawuda wa iisa bni maryam zalika bima asaw wa kaanu yaxtaduun waaye kaanu laa yatanaahuuna an munkarin fa'aluuhu labiisa maa kaanu yaf'aluun suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ne rëbbeef nañ gaa yi nga xam si ni dañuy weddi waa banoo israil ci làmmiñu daawud ak iisa bni maryam mu ne ñooñu kat ñu ngi mooy yàlla waaye nag nekk nañ di jalgati nekk nañ tamit mooy ña nga xam si lu ñu tere lu ñu bañ waaye tamit mu ne ña nga xam si nañu xam ni kat def nañ lu bona bona bon nekk nañ di def lu bona bon kon mu mel ni ñàkk a digle lu baax ñàkk a tere lu bon ni suñ borom taggee ni ñu ko taggee ci alquran ni ñu yéenee xeet yu gën kon ñàkk ko defit noonu la amee ay conséquences nit ki tamit dina ñëw ci kanam digle lu baax ak tere lu bon nit ki bu koy def yan melokaan la war a yore loolu dinañ ci ñëw ca kanam a kanam waaye tamit am na si ñoo xam ne dañoo mel ni ay nit ñoo xam dañuy safaanoo ak digle lu baax ak tere lu bon waaye alquran yi tudd na leen muy ñoo xam te ni dañuy digle safaan moom dañuy digle lu bon waaye tamit di tere lu baax ñoom it alquran indi na leen ci téeréel bi waaw yàlla suñu borom subhanahu wa taala indi leen ci alquran loolu dinañ ci ñëw ci kanam abi Husayfa radiyallahu taala anhu kon fi ñu ñëw ni mooy conséquences yi nga xam te ni ñàkk a digle lu baax ak ñàkk tere lu bon mën na kaa indil aw askan abi Husayfa radiyallahu taala anhu wax na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nett na Abu Darda wax ko ne na ngeen di digle lu baax di tere lu bon wala boo leen ko defut yàlla dana xeltal ay tooñkat yoo xam te ni ay buur màgg lañu doon waaye duñu màggal seenu mag duñu yërëm seenu ndaw te ñi gën a tànneefu ci yéen bu ñu ñaanee yàlla suñu borom subhanahu wa taala du leen may mu mel ni kon loolu lu mat a bàyyi xel la ndax lépp loo xam si ni day tax duñu màggal suñu mag war naa tax ñu di ko def muy digle lu baax ak di tere lu bon ñàkk koo def nag bu nee la kon day waral duñu màggal seenu mag kon loolu war naa tax ñuy digle lu baax tey tere lu bon waaye tamit duñu yërëm seenu ndaw te ñu gën a tànniifu ci yéen bu ñu ñaanee yàlla du leen may kon ñi nga xam te ne ñoom lañu yaakaar aw yiw muy suñu kilifa yi bu ñu ñaanee yàlla suñu borom subhanahu wa taala dem ci ñoom yaakaar ne ñun kat nanga ma naan daa xew ci jamono ji bu ñu ñaanee yàlla du leen may ndax loolu hadis bu wér la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko abi Husayfa radiyallahu taala anhu an nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ruwiya abi Darda radiyallahu taala anhu mu ni la taamuruna bil ma'rufi wal tanhawna anil munkar aw li yusallitanna allahu alaykum sultanan la zaliman la yujilu kabirukum wala yarhamu saqirukum wa tad'u xiyaarakum fala yustajabu lahum kon mu nekk lu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxee noonu la amee yeneen ñett la yoo xam te ni defaat na ko ci xista bu mel nii am na foo xam ne sax du ko giñ daan ni na ngeen di digle lu baax mu ni giñ naa ci yàlla mi nga xam si nii sama bakkan ci loxoom la nekk na ngeen di digle lu baax di tere lu bon wala yàlla dana tàbbal ci yéen dékkil ci yéen mbugal moo xam te ni mën naa tar lool te ñu gën a tànneefu ci yéen bu ñu ñaane yàlla du leen wuyu waaw wallazi nafsi bi yadihi la taamuruna bil ma'rufi wal tanhawna anil munkar aw la yusikanna allahu an yab'atha alaykum iqaban minhu summa tad'unahu fala yustajabu lakum kon mu mel ni digle lu baax ak di tere lu bon am na solo lool ñàkk koo def it dana indil ay conséquences aw askan te loolu bu ko dee indi it maanaam du ni kii diglewul lu baax
terewul lu bon waaye moom defu ko maanaam borom xam-xam bi nga xam ne am na xam-xam loolu waaye moom fa mu nekk mooy daa nekk ci ab xam di jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala diglewul lu baax terewul lu bon kooku day mel ni nekkiinam jàmbaar la loolu waaye des na ndax waroon na cee boole kon di digle lu baax waaye tamit di tere lu bon ca fam ca tollool ci melo yooyu nga xam te ni moom la ñu waxoon mu ni imam Malik rahimahullah wax na ni imam Malik nag dinañ si joxe tuuti kan mooy imam Malik. imam Malik ñun tariixa bi ñu bokk muy yoonu murid Sëriñ Tuubaa mi nga xam te ni xaada lahu maxtaara lahu mooy borom tariixa bi li mu ñu wax mooy dénk naa leen ngirum imam Malik ndax tariixa yi dafa bari ni mu ko indee ci téere ba bi Maliki wa Saafihi wa Abi Hanifati wa Ahmadi listajibi kon Malik dafa am tariixa Saafihi am tariixa Hanifa am tariixa Ahmadu Hanbal am tariixa kon loolu mooy ñeenti tariixa yi nga xam te ni moo fi am bi sëriñ bi ñëwee nag tariixa yëpp la tagg waaye nag ñun ngirum imam Malik mooy ngir mi nga xam te ni moom la ñu dénk pour ñu topp ko kooku mooy imam Malik. imam Malik ku sàmmonte woon la ku dëggu woon la ku mënoon a leeral lu bari ci diine la sëriñ bi xaad loo maxtaaraloo daan na sukkandiku ci moom lu bari kooku mooy imam Malik mii ñuy bëgg a wax kon tariixa bi ñu bokk tariixa imam Malik kon nag noonu la wuute yi amee lu mel ni ma joxe ci tuuti ci ay leeral comme ñi nga xam si noonu la tariixa yi di wuutee lu mel ni ñu misaal ko ci julli lu mel ni gayril maxduubi alayhim wala daalliin fii ci suñ tariixa dañoo bëgg li imam Malik wax mooy bu ñi nga xam si ni ñooy maamum yi bu ñu toppee sa ginnaaw amin googu ñu war a wax nañ koy yelu di ko wax ndànk waaye noonu ngay duggee si yenn jàkk yi di dégg ñu naan amin ca kaw kon def gi ñu koy def ndànk di wax ndànk ba nga xam si ni maanaam kenn du ko déggle sa morom kon loolu nañu xam ni sëriñ bi moo ñu digal ngir ñu topp imam Malik te imam Malik loolu la ñu ci digal. am na yeneen tarixa yoo xam nit boo fa demee ñoom dañuy bëgg gayril maxduubi alayhim wala daalliin ñoom ñuy wax amin ba jàkk ji di waaye ñun Sëriñ Tuubaa ñi nga xam si ni xaari loo maxtaar loo dañoo dégg ngir imam Malik lii moo ci suñu leeral kon foofu li ma si jublu woon a leeral rek thème bi taxu koo jug waaye li ma si jublu woon a leeral mooy ngir ni mu amee ak wuute waaye teewul ngir imam Malik mii moom lañu sëriñ bi dénk sëriñ bi ba mu ñu koy dénk dañoo waxoon ni dénk naa leen ngir imam Malik soo leen gisee ma def leneen loo xam si ni jiwoon ak téere imam Malik yéwéer na ngeen bàyyi la ma jëf te xam ne loolee sama jagleel ngeen dem topp téere imam Malik yéwéer kon loolu lu leer la kon diine ji tariixa bi ñu ci bokk fan ñu dénk mooy ngirum imam Malik kon lu mat a bàyyi xel la kon war na di toppi li ñu sëriñ bi digal ñaareel bépp ngir mi mu ñu dénk ñu di ko topp di jàng fiq yeeg tawhid yeeg lépp lu mu ci wax ñu di ko topp ca loola imam Malik moom nag li mu ci wax mooy ci digleel tere dani law kaana al mar'u la yaamuru bi maxrufin wala yunha anil munkar hatta la yakun fihi ahadun ma amala ahadun bi maxrufin wala yunha anil munkar imam Malik dafa wax rahimahullah dafa wax ni doonte nekk lañ cam si du digle lu baax waaye tamit du tere lu bon day mel ni koo xam te ni nekkul ci daawa waaw kon mu mel ni nit ki bu diglewul lu baax terewul lu bon nga day mel ni moom nekkul ci dara kon jamono ji nekk war nañ di sonn bu baax ci digle lu baax waaye tamit di tere lu bon rawatina boroom xam-xam yeeg nit ñu baax nekk rawante naag yéen ñi nga xam si rawante naag sëriñ daara yi nga xam te ne ñoom dañ leen koy yaakaare waaye tamit digle ak tere noonu la amee ay surut ay sart yoo xam si ni moom nit ki da koy amee waaw waaye fii buñ li tax ñëpp dañ cee am muy man raa minkum bi ndax yéen tamit ku gis ci yéen la wax kon foofu amul istisna amul seette kon képp ku nekk ab jullit rek am nga responsabilité boo xam da ngay digle lu baax waaye tamit di tere ab safaan ba tey ñun ñëw ci conséquences yi nga xam si ni digle ak tere mën na koo indil aw askan abul laysi as-samarul xundi rahimahullah ñett na jële ci abul xaasim
ñu koy dàkkantele Abdurrahman ibnu Muhammad mu jële ci Faris mu jële ci Muhammad ibnu Fadli mu jële ci Ali ibnu Hasim mu jële ci Abi Hanifa radiyallahu taala anhu mu jële ci Yahya ibnu Sa'id mu jële ci Ismaahil ibnu Abu Hakim mu wax ni inna allaha taala la yuhasibu al-amma bi amali al-xaassa walakin ida azharat al-maasi falam yunkiru faqad istahaqa al-qawmu jami'an al-uquba. comme noonu ma ko nettalee mu jaar fa bari ci nettali yi waaye li mu jubloo wax mooy dani yàlla suñu borom subhanahu wa taala du mbugal jëf joo xam ni kenn ko jagoo, maanaam jëf joo xam ni kenn ko jagoo mooy nit ki day def lu bon ñu digal ko nangu la bàyyi, ñu digal ko ci biir néeg bàyyiwul, ñu digal ko ci bitti bàyyiwul, fu ne ñu digal ko bàyyiwul. loolee bu suñu borom subhanahu wa taala di indi ay mbiram ci conséquences yooyu noonu man na ni ca ka ko def ca lay yem, ndax borom xam-xam yi lañu ca war a def nañ ko, nit ñu baax ñi lañu ca war a def nañ ko. waaye nag walakin ida azharat al maasi falam yunkiru faqad istahaqa al qawmu jami'an al uquba. waaye nag fekkee mooy yàlla gi daa feeñ, waaye nag fekkee mooy yàlla gi dafa feeñ te bàyyiwuñu ko, ña war a digle diglewuñ, ña war a tere terewuñ, moo ni bu yàlla suñu borom subhanahu wa taala di indi mbugalam maam da koy matale fépp faqad taxaqal qawmu, kon yey na ci nit ñëpp mbugal ma àgg fa. kon digle lu baax tere lu bon lu mën a indi ay conséquences la, kon na si jullit ñun jullit ñi nañu ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. ba léegi ñu ñëw ci jafe-jafe yi nga xam si ni digle ak tere mën na koo indil aw askan. mu am wax yu boo xam si ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala da ko wax yu woon Yuusa noonu alayhi salaatu wassalaam. mu wax ko mu ni ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa wax yu Yuusa ibnu ne ko man dinaa alak ci say nit 20,000 ci ay tànneef, mooy ñoo xam si ne ay nit ñu baax lañ duñu ma yàlla, waaye li yàlla digle suñu borom subhanahu wa taala ca jamono jooju moom lañu def. mu ni ko tamit 50,000 ca ña nga xam si ne dañoo yées dañu ma yàlla lu leen neex ñu def ko, ñoom it dinaa ci alak 50,000 ca ña nga xam si dañoo yées. Yuusa noonu alayhi salaatu wasalaam daal di wax yàlla suñu borom subhanahu wa taala daal ni ko yow suñu borom lan moo waral ay wii ba sax faale woo ci tànneef yi. mu ni ko ñoom kat merewuñu leen ndax ñoo ngi lekkandoog ñoom ñoo ngi naanandoog ñoom. kon mu mel ni lu mat a bàyyi xel la, nga xam si ni da ngay gis lu mel ni suñ nit yàlla yi nga xam si ni dañoo baaxoo daan di ñëw jamono yenn saa yi ñuy faral di nekk ci benn gox di digal nit ña lu baax waaye tamit di tere nit ña ab safaan, buñ defee def nit ña na muñu bàyyi. ragal gi nga xam si yàlla suñu borom day tax suñu borom subhanahu wa taala def na ko si ñoom da leen di jaral ñu génn gox boobee noonee dem sant ji feneen foo xam ne fu wéet lay doon ngir ñu mën faa jaamu yàlla. mu mel ni loolu it lu am cëslaale ci diine, ndax ragal nañ bu yàlla di indi mbugalam di ko jaaree ci di leen ca boole waale. waaw wa zukira anna allaha taala awha Yuusa ibnu Nuun alayhi salaatu wassalaam inni muhliku min qawmika 40,000 min xiyaarihim wa 60,000 min siraarihim fa qaala yaa rabbi haa'ulaa'i al-asraar famaa baalu al-axyaar innahum lam yaxdubu al-xadabi wa aakiluhum wa saaribuhum. kon loolu suñu borom subhaanahu wa taala moo ko wax yoon Yuusa ibnu Nuun. kon mu nekk loo xam si ni tamit ñun ci sunu jamono jii war na ñu bàyyi ci xel te di ci gën a farluwaat. damay faral di wax ni digle lu baax tere lu bon dinaa ci ñëw ca kanam, ndax yow mi digle lu baax it di tere lu bon critique yi nga xam si ni yaa ngi koy faral di jot da nga ko war di muñ bu baax. waaw ngir nga fàttaliku ni ndax digle lu baax ku koy def rek ci borom xam-xam yi ak damaa jum sax ci yonente yi ci nga koy royee, te dañoo wax ne borom xam-xam yi ñooy doon yonente al-ulamaa wa rasul anbiya. kon
boo si joxe digtal ci yonente yi rek nga mën a ñëw ak borom xam-xam yi ndax borom xam-xam yi yëpp ci ñoom la ñu jëlee ba ci suñu borom subhanahu wa taala ni mu wàccee yonente yi def si ñoom ay anbiya waaye def ci ñoom ay mursal boo demee ca téere sëriñ bi muy wax tasawudu zixaar ak tanbiixu si tasawudu subbaan laa bëgg a wax waaw tasawudu sixaar tasawudu subbaan waaw bii nga xam ne du ko tuddee yóbbulu ndaw ñi waaye bii it mu tuddee ko yóbbulu waxabaan yi ñaari téere yooyu boo ci demee yaa ngi ciy dégg sëriñ mi naan faqakadun minal ulufi yaa rajul waaw faqakadun minal ulufi yaa rajul mooy suñu boroom boo boolee anbiyaawu yi ak mursal yi seen lim téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni waaw waaye nag boo demee ci tasawuf subhaan lam ca waxaat mooy dani mursal yi nga xam ne dañ leen a yónni ñoom jëy sun lañ loolu noonu la amee ay wuute waaw fukk ak ñeent ba fukk ak juróom jëy sun mooy fukk ak ñett fukk ak ñeent ba fukk ak juróom am nañu indi xëy sun waaye am nañu indi day sun am na ñoo xam tamit dañoo indi jëy sun waaye nag li gën a siiw mooy jëy sun bi moom moo ci gën a siiw ci mursal yi mooy ñi nga xam ne yàlla da leen soloo mursal nag mooy ki nga xam ne yàlla da koo soloo li mu ko war a soloo lépp ba pare daal ni ko yabal naa la ci nit ñi demal nga wax ne li yàlla digle ak li yàlla tere nabi yu nag mooy ki nga xam ne yàlla da koo soloo li mu ko war a soloo lépp waaye yónniwu ko waaw mooy Sëriñ Abdoulaye Fall dafa yor ñaari donga ci biir daara ji mu ni kii waajal sol yére yu rafet jox ko ab leetar ne ko boo demee nga joxal ma Sëriñ Abdul Xaadir Lo fekk woo na ñaari dongam kii mënu ko solo yére yi nga war a sol yëpp waaye ba mu ñëwee dafa yónni kenn sa ñoom ka ca waaj doon ko ay yére def na ko lam ko war a def lépp waaye yónni ko loolu mën nga cee joxe misaalu anbiyaaw ak mursal mursal mooy koo xam te ni jox nañ ko li ñu ko war a jox lépp ci xam-xam waaye nag dañ ko yónniwul kooku mooy mursal kon ñu jàllaat ci al amru wan nahyu ba léegi digle ak tere conséquences yi nga xam te ni moom lay mën a indil aw askan ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu nekk na ci ab hadis wax ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nekk na hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni amul kenn ku yàlla suñu borom yónni ci aw xeet ya njëkkoon te boolewulee nag sa xeet woowu am boolewuleen ay xawaari mooy ñoo xam si dañ lay faral di jàppale ñu ànd ak ay nit ñoo xam si dañ leen di topp ci seeni diine ginnaaw ba fa yónnente ñu koy roy ci mbiram waaye nag ginnaaw ba nga xamee si ni yónnente boobu dem na am nit ñoo xam si ni dañu wuuti ci ginnaawam di wax loo xam si ni yónnente boobu waxu ko woon di digle loo xam si ni duñu ko def mu teg ci ne ku jihaat ak ñoom ci sa loxo kookee ku gëm la waaye tamit balee ku jihaatante ak ñoom ci saw làmmiñ ba loola mën a deñ kookeet même dañu tamit kookeet ku gëm la ba léegi ku jihaatante ñoom ci seen xol ne lii kii di def kat man du ma wuy ji ab wooteem kookeet ba léegi ku gëm la waaye mu ne walay sa wara salika min al iman ku wuuteeg ñett yi ñu wax maanaam jihaatante woo ñoom ci sa loxo jihaatante woo ak ñoom ci sa làmmiñ waaye jihaatante woo ak ñoom ci sa xol nee na ku wuuteeg ñett yi nag kooku amoo ci ngëm lu toll ni xabatu xardal mën nga koo misaal ci tàndarma même tuute amut lu toll ni tàndarma ci ak ngëm koy misaal mel nga ni kooku gëmul yàlla xabatu xardal amu ko ci ak ngëm عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه ما من نبي بعثه في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره ثم إنها تخلف من بعده خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن
waaye nag wa man jaahadahum bi lisaanihi fa huwa mumin wa man jaahadahum bi qalbihi fa huwa mumin wa laysa wara zalika min al iman habatu xardal rawahu muslim indi na ko ci nett leen ñu ngi ko jëlee ci téere bi naan Tanbihul Ghaafiliin astaghfirullah Riyaadu Saalihiin ci téere boo lañ ko jëlee ba léegi ci conséquences yi nga xam si ni ñàkk a digle lu baax ak ñàkk tere lu bon mën na ko indil ay jafe-jafe Muhammad ibnul Fadli nett na Muhammad ibnu Xusayma mu nettali Muhammad ibnul Ashar mu nettali mu jële ko ci Abdullahi ibnu Jarir mu jële ko ci baayam mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni aw nit bu fa ay waay nekkee di mooy yàlla te ñu àttan koo mën a dindi ci seen loxo te soppuñu ko nee na yàlla du bàyyi mukk njëkk ñuy faatu te matul mbugalam ci ñoom kon loolu war naa tax rek ku ne gox ba nga dëkk wala fa nga dëkk ba ci sa kër ak foo mën a nekk boo gisee nit def safaan boo xam si ni jiwoo naa bëgg-bëgg suñu borom yi nga ne ko lii yàlla suñu borom subhanahu wa taala da koy bàyyi waaye tamit nga def ko ci ak laa biir mooy suñu wax ñu jiitu woon rek fal munkari maa kaana muxaalifan lil kitaabi wal xaqli da nga koy def mu dëppoog téere yàlla yi waaye tamit day tegu ci am xel waaw am na boroom xam-xam bu ni fekkee nit ki da nga kaa digal ci biir bàyyiwul da nga koy digal ci xalaaniya sirran wa xalaaniya maanaam fekkee da nga kaa def ci lu nëbbu bàyyiwul da nga koy feeñal béral ko mu yaatu ñu joxe ci misaal ci tarixa murid bi lii nga xam si ne dañu ko baaxoo muy li suñu borom subhanahu wa taala wax ci alquran ni ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi mooy góor du jiitu jigéen góor du jiite tamit jigéen waaw ar-rijaalu askan wu ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi maam góor ñi jamono ju nekk ñooy jiite jigéen ñi jigéen daal du jiite góor waaw jigéen du jiite góor qawwaamuuna mooy ci nit ñi ala nisaa yi maanaam jigéen ñi maam mënuñoo jigéen ñi ñooy nekk ci ginnaaw jigéen ñi ci góor ñi waaye mënuñoo nekk ci kanam jigéen ñi mu mel ni am na soxna soo xam ci yoonu murid gii ginnaaw bi fi kilifaam jógee doon na nangu ak ay njëbbal akub taalibe ñu gis ni suñu xalifa bi nga xam si ne moom lañ tombeel mu jiite murid gépp ba mu waxee ca biir bàyyiwul dafa wax ca kaw nga xam ne loolu kon ak mat la am na si ñoo xam ne nag booy digle ak a tere di ko wax ci kaw dañuy jàpp ne yow dangaa bëgg a jug dangaa jug ngir di weeraate waaw loolu amu ci yow sa jubluwaay mooy borom xam-xam bi wax sa jubluwaayam mooy daf laa jubloo dimbali pour nga xam li yàlla digle ak li yàlla tere nga bàyyi ko kem ni mu jàppee ni noonu ni mu ko bàyyee loolu mooy yéeneem waaw kon loolu rek misaal la ci waaye tamit mu nekk loo xam te ne lu mata bàyyi xel la waaw kon digle ak tere boo defee ci biir bàyyiwul kon la gën mooy nga wax ko ca kaw waaye tamit digle ak tere ginnaaw bu ñu waxee li nga xam si ni conséquences yooyu noonu ñu wax mën na koy indil aw askan ñu wax ci xeeti nit ñi am na ñoo xam si dañoo ñuy digle lu baax waaye diglewul lu baax terewul lu bon am na si ñoo xam ni it dañuy woote ne ñoom dañuy digle lu baax di tere lu bon waaye boo dikkee ba sa ñoom da nga xam ne ñii wootewul lu baax terewul lu bon ci seen bopp la ñu nekk waaw loolu it bari na waaye loolu lépp nag nañu xam ni ñun jullit ñi rawatina yoonu murit war nañoo gën a sant yàlla bu baax a baax ci sunu borom xam-xam yii
ak suñu nit dëgg yi suñu nit ñi nga xam ci ay nit dëgg lañ te mën a leeral dëgg loolu lépp comme kenn ku ne loo topp rek yaa ko bëgg a topp waaye li borom xam-xam yi bind nañ ko wàcc nañ ko fi kon ku bëgg am jub war ngaa dem topp ca di ko xeeñcu di ko jéem a jàng waaye tamit di ko jéem a jëfe sa kémtulaahi kàttan di jéem a bàyyi kàttan yi di jéem a bàyyi tere tamit sa kémtulaahi kàttan ku ci góorgóorlu it suñu borom subhanahu wa taala dana ko ci dimbali kon lu mat a bàyyi xel la ndax digle lu baax tere lu bon am na si loo xam ne sax war nañ ko ci yee jàll mën nga amin kum boobu mën nañ ko caa leeralaale muy lu mel ni misaal bu jigee rek si ñun ku mel ni Sëriñ Abdullahi Ahad bi mu ñëwee Touba teg ay sart ne day digle ak a tere lii suñu borom bëgg sëriñ bi bëgg ko ndax damay wax ni man sëriñ bi amul toon ak bëgg lu dul li yàlla suñu borom subhanahu wa taala bëgg waaye tamit amul toon ak mbañ lu dul li yàlla suñu borom subhanahu wa taala bañ sëriñ bi loolu moo fi nekk moom la fi nekkoon moom la bind bàyyi fi moom la jëf ñu gis moom la digle ñu dégg mos naa toog ak ñenn ci mag ñi mu ni wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi fi kon sëriñ bi wàccoo naa ñun ci lépp kon ñun li ñu war ci jamono ji mooy ñu fas yéenee farlu ci di jàng lu fi sëriñ bi bàyyi te li fi sëriñ bi bàyyi bàyyiwu fi lu dul li fi yàlla suñu borom subhanahu wa taala digle li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd waaw li yàlla digle jaay ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la sëriñ bi digle kon mu mel ni sama wax ji may bëgg a wax day dugg ca li ma waxoon léegi rek ne yonente bi nett li woon na am nett daal di wax ni amul benn yonente boo xam te ni dana fi ñëw di digle suñ borom boole wu ko ak ay xawaari yu ñoo xam te ni ñoo koy topp di ko jàppale ci la muy digle ak a tere ginnaaw ba mu fa jógee waaye tamit di roy ca sunnaam sax la muy digle waaye ginnaaw ba mu fa diglee ñuy digle loo xam te ni yonente boobu mosu koo wax mosu koo def di def loo xam te ni tamit deful sëriñ bi mosu koo suñu borom mosu koo digle wala yonente boobu mosu koo woote mosu koo digle mu ni ñooñee ku jihaatanteeg ñoom ci sa kattan wala ci sa làmmiñ wala ci sa xol kon ñooñee ku gëm la waaye ku safaanu loolee rek kon na nga xam ni amoo ci am ngëm dara kon mu mel ni suñu tariixa bii ñu nekk it noonu la amee ñeneen ñoo xam si ni ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci diiru téeméeri at noonu la ñuy defee di digle loo xam sëriñ bi mosu koo digle waaye tamit di tere loo xam si ni it sëriñ bi mosu koo di wax loo xam it sëriñ bi mosu koo wax melu ni woon ndax sëriñ bi moom ginnaaw bu yàlla jàllee yonent bi jàll sallallahu alayhi wa sallam amul leneen loo fa mën a tegaat sëriñ ba toog am na ku mos a toog ci moom daal ni ko ginnaaw bu yàlla jàllee ak yonent bi sëriñ bi nag du ma toog nga ma fay fekk kon sama wax ji ma wax léegi lii cëslaay la ci sëriñ bi bu yàlla jàllee yonent bi jàll amatu fa place toogatu ko di xaaj kenn waaw kon ñu xam ne rek lépp loo xam ne jiwoon ak li yàlla bëggoon suñu borom subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko wax comme ni ko yàlla diglee te du ca bàyyi benn baat noonu la ko sëriñ bi di diglee di ko yaatal kon ñu xam ne lu jiwoog loola rek ñu xam ni kon sëriñ bi wax ko def ko jëf ko kon mu mel ni noonu la amee ci nit ñi ñoo xam si ni dañuy safaanu ak loola Anas ibnu Malik radiyallahu taala anhu mu ne an nabi sallallahu taala alayhi wa sallam inna min annaasi naasan mafatihun lil xayri maxaaliqun lis sharri waaye nag wa inna min annaasi naasam mafatihun lis sharri maxaaliqun lil xayri fa tuuba liman jaxala allahu taala mafatihul xayri ala yadayhi wa waylun liman jaxala allahu taala mafatihul sharri ala yadayhi Anas ibnu Malik radiyallahu taala anhu nett na jële ci nett na yonent bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni am na ci nit ñi aw nit boo xam te ni dañuy ubbi buntu yiw di tëj buntu ay loolee nag mooy ñi nga xam ne dañuy digle lu baax waaye tamit di tere lu bon mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ni it
mu ne am na si nit ñi ñoo xam ni dañuy ubbi buntu ay waaye tamit di tëj buntu yiw mu ni texe ñeel na ñi nga xam dañuy ubbi buntu yiw ci seen loxo ñooñee nag ñoo ñuy digle lu baax waaye tamit mooy ñiy tere lu bon mu ni tuskare ñeel na ñi nga xam si nii dañuy ubbi buntu ay ci seen loxo ñooñee nag ñooy ñi nga xam si nii dañuy def dinañ ci ñëw ci kanam almunafiqun wal munafiqat ba'duhum awliya almunafiqun wal munafiqat ba'duhum min ba'di ya'muruna bil munkari wa yanhawna 'anil ma'ruf dégg nga am na ñoo xam ni dañuy digle lu bon waaye di tere lu baax waaw ñooñee nag ñoom la yonent bi di wax ni tuskare ñeel na ñi nga xam si nii dañuy tëj buntu yiw ci seen loxo mooy ñiy digle lu baax ñiy digle lu bon waaye tamit di tere lu baax mu mel ni digle lu baax ak tere lu bon way gëm bu ne moo xam ku góor la moo xam ku jigéen la war na di ko def suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ne al muminuun wal muminaat ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna 'anil munkari wa yuqiimuuna salaata wa yu'tuuna zakaata wa yutii'uuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhumullah inna allaha 'aziizun hakiim waaye nag wa'ada allahu al mu'miniina wal mu'minaati jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa masaakina tayyibatan fi jannaati adnin wa ridwaanu min allahi akbar zalika huwa al-fawzu al-azim suñu borom subhanahu wa taala moo ngi wax ci alquran ne way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi lenn si ñoom dañuy wut ay kilifa yoo xam ne ñenn si ñoom dañuy digle lu baax waaye tamit di tere lu bon di taxawal julli di joxe asaka si bu ñu ko mënee di topp yàlla akub yónnanteem mu ne ñooñee kat ñooy ñi nga xam si ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala da leen yërëm te yàlla kat ku tedd la ku xarañ la mu ne ñooñee kat ñooy ñi nga xam si ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala dig na leen mooy way gëm yu góor yi ak yu jigéen yi wax dëgg moom ne wala moominaati janna àjjana mu ne dig na leen àjjana joo xam si nii misaal mën nga toog sa kaw ron njoowaan ay ndox ay yol di daw ci suuf nga gis loolu ni mu neexe waaw min tahtiha al-anhaaru waaw ci suufu dex yi ñu sax fa waaye suñ boroom dëkkal leen ci dëkkuwaay yu teey ci aljana waaye nag li gën a màgg mooy ridwaanu minallaahi akbar suñ boroom it subhaanahu wa taala da leen koy defal muy ngërëmal yàlla lu màgg li lillazina ahsanul husna wa ziyaada mooy gaa yi nga xam ne dañuy jëf lu rafet dañoo wax ne suñu borom da leen dollil wa siyaada googu am na borom xam-xam yoo xam dañoo wax ne mooy ridwaanu minallaahi akbar mooy ngërëmal yàlla lu màgg li kon luy tax a am aljana rek mën naa tax nit ku ne war caa fan dama naan sax luy tax nit ku ne mucc sax mucc gi ngay mucc rek ci sa bakkanu bopp rek loolee mën naa def muy digle ak tere waaye ginnaaw bu loolu jàllee li ko gën a neexaat mooy dem aljana nit ku ne war na caa farlu waaye dem aljana li muy neex ridwaanu minallaahi akbar ngërëmal yàlla lu màgg li moo gën a neex loolee war naa tax nit ku ne war na caa farlu muy ñett yi nii mu mel ni amirul mu'minin ci jamono jooju muy Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha ñett na ni li gën ci jëf yi mooy digle lu baax waaye tamit di tere lu bon ak bañ ab kàccoor nag boo ko xoolee day mel ni mooy safaanu loolu ñu waxoon muy yaamuruuna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruf waaw kooku nag bokk na ci kàccoor yi ndax kàccoor fi ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ko tudd di ko wax bari na waaye dafa am lu bari ci lu bari loo xam si ni moom la nit ki di boole nekk faasiq waaye lii bokk na ci mooy bañ ab kàccoor kon kàccoor moom it lu doy waar la waaw mu ni digle ak tere
li gën ci jëf yi mooy digle ak tere waaye tamit di bañ faasiq mu ni képp koo xam ne yaa ngi digle di tere kookee kat mu ngi feeñal ni lii kii ku am ak ngëm la waaye nag képp koo xam ne yaa ngi tere mu ni képp koo xam ne yaa ngi digle lu baax mu ni kookee kat day feeñal ni kii ku am ak ngëm la ak ngëm yàlla la waaye nag koo xam ne yaa ngi tere lu bon loolee day toroxal naafiq yi maanaam digle lu baax tere lu bon day toroxal naafiq yi kon lu mat a bàyyi la ndax loolu it misaal bu yomb la ndax da ngay gis nit ki kii digle ak a tere da ngay gis ñu ëpp ci nit ñi duñ ko jublu waaw ñu ëpp ci nit ñi duñ ko jublu ngir lan digle gi mu tere digle lu baax di tere lu bon waaye mënuñoo wane ni kii kat day def li yàlla digle day def li yàlla bañ moo tax ma bañ ko déedéet waaye digle gi mu digle lu baax di tere lu bon di wane nit ñi di wane lu baax ni loolu mooy tax maanaam nit ñi di ko bañ waaye du leneen loo xam te ni mën nañ ko indi ne daa bañ yàlla kat moo tax ma bañ ko wala day def beneen safaan moo tax ma di ko bañ waaye da digle gi mu digle lu baax di ko wax dong mooy tax ñu di ko indil gànt mu mel ni lu mata bàyyi xel la waaw lu mata bàyyi xel mu mel ni kii digle lu baax it di tere lu bon même bu nit ñi di jëfutiit yàlla suñu borom subhanahu wa taala dina defal ak mucc yow mi nga xam ne yaay digle lu baax waaye tamit di tere lu bon suñu borom subhanahu wa taala ngi wax ci alquran anjayna alladina yanhauna ani suu wa axasna alladina salamu bi xasaabin biisin bima kaanu yafsuquun maa ngi jégalu yenn njuum tey nag xam naa koor geeg yooyu rek maanaam looy ni dañ ci profité waaye yenn njuum tey loolu moo koy faral di waral ci yenn baat yi di ko jégalu bu baax nag bu amee rek ni ngeen ma comprendre xam ni koor gi ko tàngaayu koor gi di ko jégalu bu baax an jay na lazina yanhauna ani suu'i wa axadna lazina salamu bi asaabin biisin bimaa kaanu yafsuquun waaw mu ni suñu borom subhanahu wa taala dina muccal ki nga xam day tere ñaawteef waaye tamit dina jàpp gaa yi nga xam te ni dina mbugal gaa yi nga xam te ni dañuy faral di def lu bon waaw mu mel ni it la ñu waxoon ni am na ñoo xam dañuy digle ab safaan waaye tamit di tere lu baax al munafiquuna wal munafiqaatu ba'duhum min ba'di ya'muruuna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruufi wa yaqbiduuna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum innal munafiqiina humul faasiquun waaye nag wa'ada Allahu al munafiqiina wal munafiqaati wal kuffaara naara jahannama xaalidiina fiihaa hiya hasbuhum wa la'anahum Allahu wa lahum azaabun muqiim yàlla suñu borom subhanahu wa taala ni mu diggee way gëmi góor yi ak way gëmi jigéen yi aljana dig leen ngërëmal yàlla lu màgg la naafiq yu góor yi ak naafiq yu jigéen yi tamit ñoom it suñu borom noonu la leen diggee dig-digee nag dinañ ci ñëw ci kanam mu wax ci aaya bi daal ni naafiq yu góor yi ak naafiq yu jigéen lenn si ñoom dañuy digle lu bon waaye tamit di tere lu baax di firi seeni loxo mooy li yàlla digle suñu borom subhanahu wa taala di ca nekk waaye nag di fàtte yàlla kenn du ko fàtte ndax bi mettitu bopp doon kum dal di nga xam ni yàlla kenn du ko fàtte waaye di nga fàtte lu yàlla waaw mu ni naafiq yu góor yooyu ak naafiq yu jigéen yooyee yàlla suñu borom subhanahu wa taala dig na leen sawara jahannam yàlla nañ ci yàlla musal suñu borom subhanahu wa taala waaye dig na leen buggal mu metti ma ca sawara kon lu mat a bàyyi xel mu mel ni dig na lu bon waaye tamit tere lu baax ku dugg ci réseaux sociaux yi di nga xam ne suñu jamono jii bañ a yaatal di jël ci jotaay bi di bari ndax liñ ci bëgg a tënk dafa bari waaye ku dugg ci réseaux sociaux yi di nga xam ne lii lu bari la lu bari la waaw bu dee suñu tariixa bii ñu nekk muy yoonu murid di nga ci gis ñoo xam si ni lañ ca sof ñoo ko ca sof waaye sëriñ bi sofu ko woon am na boroom xam-xam bu ne sëriñ bi lu mu sofutoon gannaaw ba waaju ko sos booy woote it dooma gis man foofu laa féete man miit foofu laa féete waaw kon mu mel ni kon am nañu ñuy faral di def lu mel noonu comme ni ko alquran tuddee noonu la amee ci
côté yëpp. mu mel ni tamit 5 minutes kon ñu tënk rek gàttal ñëw ci fi ñu bëggoon a tëjee jotaay bi muy digle ak tere ku koy def faaw ngay muñ critique yi ngay jot. qaala allahu taala waamur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma azaabak. suñu borom subhanahu wa taala mu wax na nga digle lu baax tere lu bon waaye na nga muñ musiba yi nga xam si ni moo lay jot. yow mi nga xam ne yaay digle lu baax di tere lu bon na nga xam ni jamono ju ne ñi ngay digal lu bon di tere lu baax ñi ngay digal lu baax di tere lu bon jamono ju nekk mën nañ di la critique naan dafa teeng dafa mel nii dafa mel naa waaye lii muy def nangam ak nangam wala ñuy jël sax yeneen tuuma di ko teg ci sa kaw waaye nag du tee nga muñ nekk ca ba yàlla suñu borom defal comme ni mu ko defalee yonente bi innaa kafaynaaka al-mustahzi'iin waaw mu ne ko ñoo la fegal ak yëkkat mooy ñu la doon ñaawal aka tooñ aka yëkkat bu dee wax ne di ko dee ni ko ci yàlla musulee woon yow mi nga xam ne yow yaay loolu yonente bi tamit ci taloolee faaw ngay muñ te xam ne critique yooyu mën te ñàkk ci yow nga di ko jot. mu mel ni wala qad na'lamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun alquran indi na ko waaye nag bu loolu amee nga wax ñu wax la yàlla suñu borom waxoon yonente fasabbih bihamdi rabbika na nga tudd sellal suñu borom gi te xam ni loolu mënut a ñàkk. faaw ngay am xatu xol ci ñàkk nit ñi ñàkk def gi ñu ñàkk def lu baax force yow mi nga xam ne yaay digle lu baax di tere lu bon sa xol di ci metti waaye nag bu mu tax nga mer ba def noo xam ne waroo koo def waaye bu taxit nga mel noo xam si ni tamit dangaa sopp ko ba mel noonu faaw nga ànd akuk dal comme ni ko yàlla suñu borom waxee woon yonente wala qad na'lamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun fasabbih bihamdi rabbika wa kun mina saajidin. mu mel ni ba léegi ci critique yi nga mën a jot mën nañ di wax ni kii dafa teeng mën nañ laa wax ne dafa def comme ni ñu ko waxoon yonente yàlla Muusaa inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun wax ni kii yonent la Firawna waxoon ni war ngeen a yonente bi ñu yónni ci yéen kat ab dof la ba mu kon ne di ko waar naan ko yàlla mooy borom penku mooy borom soowu ak li nekk ci diggante bi fekkee xel ngeen mu daal ko ci tegaat ne ko boo moytuwul dinaa la boole si ñi nga xam si dama leen tëj ci koso bi kon na nga xam ne jafe-jafe yooyu yëpp mën naa ñëw waaye tamit li nga xam si ni mën na laa dikkal ba léegi muy li daloon yonente yàlla noo nga xam si ni wax na ni jaxalu asaabihim fii aasaanihim waaw bi muy wax am na si ñoo xam ne ba ñoo dégg li muy wax jaral na leen ñuy jël seeni baaraam di ko dugal ci seeni nopp yemuñu ca sax waaye wastaxsa siyaabahum di jël seeni yére di ko muuroo ngir bañ koo xool loolu it mën naa dal ki nga xam si ni day digle lu baax waaye tamit di tere lu bon ba léegi kii digle lu baax di tere lu bon la alquran di yaatal waqaala lanumannina laka hattaa tufajjira lanaa minal ardi yanbuu'an aw takuuna laka jannatun min naxiilin wa inabin fatufajjira al-anhaara xilaalahaa tafjiiraa aw tusqita as-samaa'a kamaa za'amta alaynaa kisafan aw ta'tiya billaahi wal malaa'ikati qabiilaa aw yakuuna laka baytun min zuxrufin aw tarqaa fi as-samaa'i wa lam nu'mina liruqiyyika hattaa tunazzila alaynaa kitaaban naqra'uhu qul subhaana rabbii hal kuntu illaa basharan rasuulaa. mu mel ni yàlla ngi fi nekk yonente bi si diggante yonente bi ak ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteel di wax ni bi leen yonente bi di waar di leen wax ci alquran ni kenn mënu cee indi nit ak jinne mënuñu cee indi benn misaal lu mel ne alquran ñooñu ne ko mënuñu laa gëm lu dul da ngaa ballal ndox ci suuf mu dugg ci suñu tool yii waaw bokk na ca lañ ko wax wala sax nga ballal ay dex ci sunu tool yii wala nga rotal genn wàllu asamaan si mu wàcc ci sunu kaw bokk na ca lañ ko waxoon wala nga wax yàlla moomu la yónni akub yónnanteem ñu wàcc jàkkaarloo ak ñun bokk na ca lañ waxoon yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca lañ ko waxoon ne fekkee lii ngay wax dëgg la defaral néeg boo xam ne da nga koy defaree wurus wala nga yéeg ci asamaan si nii ñuy jàkkaarloo ak yow nga taxaw fii nga yéeg léegi ci ko asamaan si wàcce ñu ab téere nga jàng ko ci sunu kanam mu dañ ko du tax ñu gëm la lu dul da ngaa wàcc ab téere ne maa téere bi maa ko jëlee ci sunu borom jàng ko ci sunu kanam ñuy dégg kon waaye nag li leen yónnante bi tontu mooy illaa basharan rasuula ndax du ma nit comme ni ngeen nekkee ay nit li ñu wuutale mooy yàllaa ma yónni rek loolu rek moo ñu wuutale waaye nit laa comme ni nga nekkee ay yónnante ba léegi fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxshaa ñu tëjee suñu kàddu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne yow mi nga xam ne yaay digle lu baax di tere lu bon faaw nga am kàddu nga amee lii moom faaw nga nooyi ndax Muusa si jamono ji koy yàlla di yónni ci Firawna kenn gënu ko
waaye Firawna kenn gënu ko woon a yées te yàlla da ko wax ne fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxshaa kon na nga nooy amaanam fàttaliku kon nit ki mënut a waar ku gën a bon Firawna ci jamono jii waaw mu ni yow mi digle lu baax di tere lu bon na nga nekk nit koo xam si nii li ngay digle da ngay nii mel ndax boo dee loolu mën naa waral ki ngay digal lu baax di ko tere lu bon mu bañ koo jëfee mooy ñàkk gi nga koy ñàkk a def ataamuruna naas bil birri wa tansawna anfusakum alquran nee na ndax da ngay digal nit ñi lu baax ba pare fàtte seen bopp kon yow mi digle lu baax di tere lu bon jamono ju ne war nga caane ba ku la gis xam ne yaa nga ca waaye boo dee digle jaamu yàlla ba pare nekkoo si jamono ju ñuy gis ne yow ko sàgganu nga boo dee diglu naan moytu leen jataayu jigéen ñeeg lu ne nga wax ko naan moytu leen naan sàngara jamono ju ne nga di ko moytu lu ne nga di ko def ba pare yow moytuwoo ko day mel ni mën naa indi ay jafe-jafe ci nit ñi duñ la diglu ba pare jafe-jafe yooyu maanaam yow miy digle ak a tere ba léegi jafe-jafe ji mën naa waral yow miy digle faw yàlla rek di tax maanaam yow miy digle yàlla rek di tax nga bañ caa wut am boo cay am nga bañ caa wut naan damay digle ngir nit ñi di ma mën a topp ma leen di jëmale ci sama wet loolu lépp war nga di ko bàyyi xel ñu joxe ci benn misaal boo xam si nii koo xam si ni ab jaamu ko te yàlla woon bu fotlu woon ci jaamu yàlla ñu tëjee ko jataay bi xisa bi moom la ñu tëjee jataay bi ku fotlu woon ci jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala lool mu mel ni dafa am ñoo xam si nii dañoo nekk ci wetam ci côté bu mu nekkee rek di fa mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala di jaamu garab mu ni du seetaan mukk ñuy jaamu garab ci kàttanu yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ni léegi day garab gee ñee di jaamoo ji yàlla astafurlah garab gee ñee di jaamoo lu dul yàlla damay dem dog ko ba mu jugee jël aw semmiñam war mbaamam dem di ko dogu ji seytaane soppiliku nit dogaale ne ko foo jëm mu wax ko mu ne ko garab gee ñuy jaamoo lu dul yàlla laa fas yéenee dogi bi mu ko waxee loolu seytaane jàmbarloo ak moom ci melokaanam waaye waa ji booba yàlla rek ko tax a jug mu xeex ak moom jàggi seytaane ba ca kaw ruur ci suuf ndax booba dafa ànd ak kàttanu yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu def ko ba mu ñetti yoon heure bu demee bay dogu ji rek mu def ko seytaane nag daal koy dël alal ne ko mën naa di la jox arbaxatu diraahi ñeenti dërëm comme que yow dangaa sa am demeewul noonu mën naa heure boo xëyee ma war na li nga war a dundee heure boo xëyee dinaa la jox ñeenti dërëm su ko defee nga bañ a dem dogi garab ga waaye nag bu dee kay loolu mën nga ko moom jàpp naa ni dinaa mën a dogi garab ga kon seytaane mu ngi koy tàmbalee man ba mu jëflante ngi moom ci doole nangut a bàyyi kon dafa indi li ñuy wax xupp ba léegi nasaraan yi noonu la ñuy def buñ la xuppee ba sonn nanguwuñu jëflante li ngay def rek ñu xëpp la waaw ñuy tàmbale di la neexal ak di jëmale ci côté bi nga bëgg di xool li nga bëgg ñu di ko def waaw bi loolu amee muy def heure bu defee li muy def ba pare rek yëkkati si jaadaam fekk si ñeent dërëm bi mu xool ne loolu sedd na lool nag mu heure bu nekk si jaamu yàlla rek xool si jaadaam xool fekk si ñeent dërëm yi mu di ko def ba mu nekk jamono ju xaw a yàgg mu yëkkati si jaadaam fekk fa dara mu jël jëseem waru mbaaw ne day dagg ci garab ga ci la dajee ak seytaane mu soppilikuwaat melokaan mu yoraat melokaan nit mu ne ko foo jëm mu ne ko garab ga mu ne ko doo ca dal de waaw du am de mu ne ko léegi day song ak moom comme mu njëkk la mu song moom seytaane jàgg bi ci kaw loolu ci suuf mu ne ko ba ngay njëkk doon jug yàllaa taxoon waaye bii di nga jug ngir lu dëgëral sa poos a tax kon nit kiy digle ak a tere faaw mu yor melokaanu di def te yàlla rek tax suñu borom subhanahu wa taala ñuy wax gi kon foofu la ñu wàccee suñu kàddu di jàng way yii rek Sëriñ Mbay Jaxate moo ko defoon di ci misaal rek liñ ci daanaka tënk na suñu waxtaan mu ne sëriñ bi wax na bind na def na ñu gis te digle na yii moo ko war kat wàcc na musula mooy musula fo waxama gën waxi ku ne jëfama gën jëfi ku ne waayama gën waayi ku ne waayam ja dëgg nag du fo foo gis ku ne fi waayama muy foo ko nekk fofo ma bul gëm ni kooka waayama waayam ja dëgg dootu fo foo gis ku ne fi waayama muy foo ko moy xumaaga ma
foo gis ku nee fi waaye ma weddil ndegam gis nga mu fo wurus bu yàggee am xumaag xaalis bu yàggee am xumaag lépp lu yàgg am xumaaga fi ruusaka fo bamba wurus wu sell la waaye dërëm bu sotti la bamba wurus wu sell la waayam dërëm bu sotti la te ku amee brax yëru la ab raxa bon day taxa fo xànjar lu dar di wurus asal bu këpp tëgg di gis xam ni dafay niru wurus ne di wurus du fo wurus lu sellul bokku ca xaalis lu weexul bokku ca bamba lu baaxul bokku ca nañ bàyyi fa jullit du fo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi allazi adina li hasa